maa ngi xool ba léegi de doyalu ma de ma ne mais am na saar boo xam ne yërmande la tudd arrahman te maa dem foofu ma dem ci saar bi yàlla ne ginnaaw bismillahi rahmaani rahim ne arrahman man yàlla maa yërëmaate allama alquran xalaxal insaan allamahul bayaan ma commencé gis yërmande wala teraanga bi yàlla defal nit yàlla dana maa yërëmaate maa leen xamal alquran ndekete yàlla doo ci dégg alquran kese téere yi yàlla jox yonent yëpp nga ciy dégg ak yonent yàlla yónni yëpp nga ciy dégg ndekete yàlla bokk na ci ñim ñu yërëmee le fait que mu ñuy yónnee ay yonent rek di ñu yónnee ay yonent rek loolu ci yërmande yàlla la bokk yàlla wax mos naa leen wax ni bind na safara de mais yéene wuñu ko daf ñu yërëm moo tax muy yàlla entre guillemets coono bii yëpp du tax yónniwul kenn rek mu wax li muy wax mu pare ci mais xeet bu ne mu lay yónni xeet bu ne muy yónni di indi ay téere allamal quraan yàlla moo bëri yërmande xalaxal insaan nit ku nekk soo xoolee ni la yàlla binde nga xam ne yàlla daf la yërëm yàlla dafa teral doomu aadama ci nim ko binde lépp yërmande yàlla la xaju fi allamahul bayaan doomu aadama bi communication bi muy communiquer xaju fi lépp ci yërmande yàlla nga dégg xool muy tudd asamaan di tudd suuf di tudd weer wi di tudd jant bi di tudd biddéew yi di ñu junj ni guddi gii ak bëccëg gii ni ñuy dugalantee yërmandeem la wa min rahmatihi jaala lakumul layla wan nahaar li taskunu fihi wa li tabtaxu min fadlihi yàlla nee na sama yërmande moo tax ma indil leen guddi ngeen ciy noppalu indil leen bëccëg ngeen ciy tës xaju fi maa ngi ci saar bi ba léegi de yàlla topp ñu ci saar bi posé ñu benn question posé ñu ko 31 fois ci saar bi ci même saar bi yàlla di ñu posé benn question 31 fois mooy fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan 31 fois la ko posé nan yéen ana sama ban teraanga wala ana sama ban yërmande ngeen mën a weddi xool leen seen bopp xool leen asamaan xool leen suuf xool leen géej xool leen xéewali ndax yéen sañ ngeen a weddi teraanga gi ma leen defal xam nga lu ma yéem ci saar bi may jàng saar di ko jàng nu mu ubbee saar bi arrahman nan la ko tëje tabaarakasmu rabbika zul jalaali wal ikraam mooy tedd na turu borom bi nga xam ne barkeel na turu borom bi nga xam ne mooy aji màgg di borom teraanga arrahman la ubbee saar bi zul jalaali wal ikraam aji màgg tey borom teraanga la yàlla tëjee saar bi nga xam ni teraanga yàlla mbokk yi mooy yërmandeem li ma gën a neex nag ci yërmande yàlla mooy ñun ni ñu doonee ay tooñkat ni ñu doonee ay bàkkaarkat yàlla di xëy su jant bi fenkee ba keroog muy soog yàlla di ñu tàllal loxo naan ana kan moo bëgg a wàññeeku jéggaluma man yàlla ma jéggal la yàlla moo bëri yërmande yàlla moo bëri yërmande ba pare ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sa gaay yi suñu tooñee bu ñu découragé nañu ñëw jéggal ma jéggal leen moom yàlla xaju fi yàlla moo bëri yërmande waaye nag xam nga kan moo neex a teral ki xam teraanga suñu digganteeg yàlla ni ñu yàlla terale nañ ko delloo teraanga yàlla noo koy delloo teraanga inna akramakum inda allahi atqaakum mooy yàlla sentir ni kii ma teral mérito na ko mooy ñu dellu ragal yàlla mbokk yi maa ngi ci teraanga ji ba léegi maa ngi ci yërmande bi